te ne leen da baax a ngi noonu ñu ñëw ñu ne ma lu tax indiwoo ko ma ne leen man mënuma koo indi parce que damaa wor te damaa son jox naa ko paas ñu ne ma boo ko joxee paas est-ce que tu daw ma ne leen lan lay daw ak da baax lan la def bay daw ñu ne ma naa la expliquer ma woowaat da baax téléphone ne ko allo da baax fan nga toll mu ne ma maa ngi Kër Massar ma ne ko ñii dañ maa woo ne ma gisaguñ la da baax mbaa doo daw te yow yaa ma ne laale woo taqewoo mu ne ma maam dalalal sa xel maa ngi dem maa ngi ñëwaat lii la ma wax ni ngeen ci am loolu laa ci am li ngeen ci dégg loolu laa ci dégg man xaw ma lan moo xew Zal Mbaye musul taxaw ne ma damaa feebar barki Seydina Muhammad ak weeru koor bii Zal musul taxaw ci àddina na ma maam ma ne ko mu ne ma damaa feebar Zal Mbaye li ngeen ci am man loolu laa ci am ni ngeen ko gisee ci TikTok bi loolu laa ci am Zal si xumaag moom sax wax yooyu ndax Zal kenn du ko xamal waaye man xam nga lan moo ma metti ñoom li ñu am feebar bi ci li ñu wax wóoruma ba pare di dox ak moom di ñëw sama biir place te yëguma tinuma tey duma waat ndax damaa ànd ak yàlla ak yonent bi di wax ni man bis bu ma ci taqee wala ma laale ci na police def liggéeyam man taqewu ma laalewu ma yëguma te heure boo leen ma déggee ma wax maa ngi leen naan bi ma jógee ci sama sëy chaque jour dama koy wax ci laa gëj a nekk ak góor ba fuu mii laa nekkal te bi ñu jàppee da baax dama ne ko fuu mu ne ma ma ne ko kaay toog ñoom Baye Fall da woo nañ ma te place bi bari na nit te woowuñu kenn kon lan moo war a tax Baye Fall di woo da baax ndax dangaa xamal dara da baax fuu ne ma ñàkk sama ndey ak sama baay xamaluma da baax dara da baax musuta wax ak man ci genre wax yooyu musuma wax ak moom ci genre wax yooyu ma ne ko fuu mu ne ma ma ne ko man damaa toog ci réew mi rek di liggéey bëri wax rek lañ may waxal ak défendre sama bopp ak bëri histoire loolu bu la rombee dara amaatu ci à part ça loolu bu la rombee dara amaatu ci kon tey bu ma toogee di dégg ay wax man damay tiituma nga ragal tiituma ndax def dara tiituma ndax lenn xam nga la laa tiit toog gi ma toog rek la yam sama place dewuma yëguma tinuma ñuy woo ñoom da baax di woo ñoom Zal Mbaye tey ku ko dégg danga naan Mame Ndiaye Savon day promouvoir góor jigéen man promouvoiruma góor jigéen man yoruma lobby yoruma dara xawma lii ngeen xam laa xam xawma lu dul dugub ak soow barki Seydina Muhammad ma permettre ko sama baay permettre ko sama yaay te daay àddina jaraluma man may jaay sama ngor ndax damaa am samay doom te samay doom samay nawle lañ man bu ngeen ma xoolee sax xam ni damay daw ndax taxawaaluma daw ma fenn guddee fu ma nekk ci àddina sama njabootama fa bàyyi man bu ma tukkee yàgg njabootama téer ndax damay liggéey pour ëllëg samay doom bañ a sonn ndax ku ne xam na ni jamono ji neexul ku ne xam na ni ci àddina jamono ji neexul kon man su ma toogee di liggéey te yàlla rek tax ay wax man li daanu sama kaw dafa bari damay jàmbaar nag damay jàmbaar lu ne daanu na ma dëgërlu lu ne daanu na ma dëgërlu waaye bii dafa metti ndax xam nga lu tax dafa metti ci man parce que musuma gis ci àddina ñuy promouvoir góor jigéen wala ku am sida man musuma toog ak ku am sida man lii moo ma jaaxal te démb sama mbokk yépp ba ñëwee parce que li dal sama kaw ku mu dal say mbokk toogaanu la dama leen a permettre waat ci yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke mi ma yaakaar aller ak retour na leen man loolu bu amee taqewuma laalewuma te donc Sénégal nañu bàyyi benn wax bu dara amee ñu ne Mame Ndiaye warul génn wax tuuma dafa metti ma chérie tuuma dafa metti de nit koo xam ne dafa toog di liggéey rek te yàlla rek tax nga di ko tuumaal guddi di ko tuumaal bëccëg man lu ne lañ may waxal lu ne lañ may jëfal lu ne lañ may taqal te yéen bu ngeen xoolee xoolaat wax yu bari daanu na sama kaw ay Mame Ndiaye lii ay Mame Ndiaye laa ay Mame Ndiaye lii ay Mame Ndiaye laa te yëguma tinuma te problème bu am damay ñaan yàlla setal ma ci parce que problème bi yëguma tinuma taqewuma laalewuma li nit ñi doon àndee ak ñoom noonu la àndee ak ñoom xawma ci dara comprendre naa nag Sénégal parce que ñaari nit bu ñuy ànd rek dangay foog ni nit ki ni mu mel noonu la nit ki mel man damay foog ni man ni ma mel moom la ñëpp mel waaye yarin yu bokkul
jëmm yu bokkul jëfën yi bokkul man xam nga la laa mën yeewu ubbi sama entreprise ne leen kaa leen ñu liggéey bu heure wàcc jotee ku nekk dem mënumaa topp benn employé mënumaa topp kenn mënuma leen ne yam leen fii mënuma leen wax toog leen fii ku ci nekk rek yaa moom sa bopp lu la neex ngay def waaye man yéen xam ngeen ni man bu may génn guddi sax groupage laay def man dewuma dikkuma mais li ma metti mooy ak li ma naqare ak li ma tiitloo mooy feebar bii ñu wax may ànd ak ñoom te yëguma ko te man bu ñu waxoon Zale Mbaye ma ne garaawul mais man ki ma gën a bett sama àddina bett ma mooy Dabakh ndax Dabakh damaa bu dee lii dëgg la wóoruma nag ndax lii ngeen ci am loolu laa ci am xaw ma résultat yi génn wala génn lii ngeen ci am loolu laa ci am toog naa ci internet bi dégg ñu naan lii lii laa ci am mais man waa brigade de recherche ñoo ma woo ne ma ndax dangaa xam ko tudd Dabakh ma ne leen xam naa ko tudd Dabakh parce que sama employé la te nit bu yàlla doon feebar booy del wax dëgg ndax dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj te ku ci nekk boo deewee sa juróom-ñaari mètre per carré rek lañ lay laxasee nga daal di njëge naa ak sa loxo kon nag lu may wax dama koy xam lu may def dama koy xam pare naa nag pour yoon def liggéeyam ba ci man mii bu dee dara damaa dal nañ na ma coppet ndax man yëguma tinuma ndax wax dafa ñaaw dee leen bàyyi góor yi ngeen di taasal dee leen bàyyi jàmbaar yi ngeen di taasal dee leen bàyyi nit ñu baax ñi ngeen di taasal man sonn naa de ndax man gisuma defuma waxuma gisuma defuma waxuma ba nit ñi di dem di wax te yow booy wax nit dara day fekk mu wóor la day fekk mu leer la mais li ngeen di wax dafa ñaaw yéen man li ngeen ma sëf bari na de te boobu ba tey maa ngi toog boobu ba tey ni wuuxuuma onkuwuma désormais nag képp koo xam ne tudd nañ la ci problème bii sama place dootoo fa ñëwati ndax damay doomi gor te gor gu ne war naa moytu ñu ko naan ko yaa tooy même lii bu amee bu amul pareetuma kenn toog sama place ndax entreprise laa yor kaw ak suuf di liggéey di daan sama doole sama ndey yaakaar ma sama baay yaakaar ma nekk soutien de famille di dimbali nit ñi te yàlla rekk tax waaye chaque jour damay am mbetteel ndax lu ma bettee ni musuma koo gis ci sama àddina parce que daf ma bett te lu la bett da lay mën man bu ngeen ma xoolee xam ni man nekkuma man dara mettiwuma de xam nga lan moo ma metti liñ ne carrément ñii dañoo am feebar bi man loolu moo ma metti waaye man ni ma leeree ni man taqewuma laalewuma bu ma sama dund leereewu sama dee leereewoon noonu bu ma deewee dem àjjana ma dem àjjana parce que damaa sonn